Mamadou Fofana Mame Mbaye noo def. ci loolu Yacine. ça va. baale jàmm. oui. salaamaaleykum Birahim mais Yacine xoolal sa bopp ci télé bi. jëfal gros plan Yacine nga xool mais Yacine yaa ngi leen di réew mi de ngeen baal ma rek nag. non dama nekk crise yi jàkkaarloo yow gros plan. sama xarit jëlal Yacine. xoolal fu mu nekk. sama xarit nga kan. waa rus naa non Yaas. rus naa ba pare. xam nga dama jiital salaamun xawlan min rabbi rahim. waaw sama xarit nga nag. non da ngaa téye da ngaa poñe réew mi. macha allah. non kii dama kaa bëgg. loolu ñëpp xam nañu noonu laa la bëgg. Birame Ba yaa ngi tane. yaa ngi si jàmm. waaw bu la dara jot nag. le diplomate ne parce que ñu nekk ci safar gi dara waru laa jot. waaw le pertinent. oui le fray. xam nga ne kon j'ai raison le pertinent. non déedéet. waaw parce que moom c'est lui le pertinent. non non non. kan mooy le pertinent. Mamadou Fofana. nekkul benn pertinent. le pertinent dégg nga li mu wax ci député yi gis nga député yi. mu ngi sama wàll ci xew bi li gars yi di wax. gis nga opposition ñoom ñoo fi taxawoon xam nga yóotu dafa metti boo yóotu lu la neex ngay wax. waaw député yi assemblée nationale yàq moo fa am. téléphone bi ñu leen di jox jaru ko et puis salaire yi ñu leen di jox. ya boo amee salaire u député am salaire u groupe parlementaire est-ce que boo nekkee député CEDEAO tamit da ngay am salaire. am nga ay privilège. waa léegi yow loolu yëpp nga dajale ko ci ay salaire boo dee góor nga ne bàyyi ma joxe benn bi. est-ce que looloo tax ñuy créer groupe parlement comme. mais ñoom ñoo fi doon wax ne yàq la waa léegi bu ñu waxee ne yàq la donc ba noppi fekk sa yàq boobu maanaam créer groupe parlementaire yi groupe parlementaire bu si nekk xam nga la muy coûter askan wi ndax suñu koppar la de. ah ça. suñu koppar la ñoo fi toog naan njëkk yi dafa cher. location bi metti na facture yi cher na ñun ñu jël suñu xaalis di leen ko cotiser pour ñu représenter askan wi. ba noppi it ku ci am benn salaire doyatu la nga teg benn ñaar ñett muy opposition comme pouvoir. fii réew mi toll. nañ xoolaat waay. nañ xoolaat parce que Sénégal laaju loolu dafa mu nekk nii. acca may nuyu bu baax góor gi yaana boy borom mouvement Tëngéej bi ñu bëgg je pense noonu la moom ci boppam dañuy tey nag puune yi lay jàppale. puune yi lay jox ay dons. foofee sa Tëngéej mouvement bëgg Tëngéej góor gaa ne booy félicitation loolu am na solo trop social la donc lu am solo la ngeen jàppale ñi nga xam ne mooy albinos yi mooy puune yi foofee sa Tëngéej tey ji sa alxames ji ay te kon Yacine mën nañ ko door ak yéenekaay groupe des médias la tribune dafa ñëw ci li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ndekete yow assemblée nationale ku bëgg a tekki bu gaaw ku bëgg nag dund mbaxuus dëgg mbégte mi kontaan continuer fexeel ba nekk député yow daal fexeel ba dugg assemblée nationale rek boo duggee assemblée nationale jàpp ne ko sa tekki moom mat na sëkk li ñu naan tekki nga bay dawal oto fu mu nekk nii kon loolu moo am assemblée nationale ak 14e législature bi coowal groupe parlementaire yi ndax nee nañu fu mu nekk nii assemblée nationale la ñu jël def ko ak gâteau anniversaire nu paar yi gën a yaatu nu paar yi gën a bari mu gën leen ñoom député yi ndax groupe parlementaire bu si nekk gis nañ lu muy coûter askan wi dinañ si ñëwaat ci yéenekaay bi ndax ku si nekk nag mi ngi bëgg a taxawal groupe parlementaire te xam nañ lu mu ñuy coûter kon nag jot na ak coppite daal di am sa assemblée nationale yéenekaay bi dikk na si Thierno Bocoum daal di si nag tey moo nekk star revue de presse bi Thierno Bocoum tey moom mi wax ci député yi ndax nekkoon na député xam na la nekk ci biir dund na ko mbaxuus mi ñam na ci donc moom ci boppam moom moo dikk tey xam na ne kon opposition bi li du gënoon mooy ñu taxaw waxtaan déggoo ci benn candidature bu nga xam ne moom la ñuy gunge sa assemblée nationale ñu jël waa Grand Place foofee la ko faram-fàcce moom Thierno Bocoum ndax nee na li nga xam ne rek moom mooy groupe parlementaire yi foofu la lay dikk sa foofu lay mettre l'accent nee na groupe parlementaire lu mu gàtt-gàtt rek am nañ fonds bu toll ci 2 jàpp juróom ci ay milliards ça dépend rek ci groupe parlementaire bi ni mu toll ak importance bi mu am donc 2 jàpp 5 millions moom mooy fonds bi président groupe parlementaire bi bu weesoo salaire député day am salaire groupe parlementaire bu nga xam ne 2 millions minimum ci salaire yi ba tey ci mbaxuus yi ñu ne déetawaay ñu jox la carburant 1000 litres loolu mooy dawal fu la neex foo jaar yoon la amul arrêt te jógewul sa poos yow dawala bu la neexee sax nga gaari oto bi taal ko muy tàkk di dëdd ba heure bu la neex yow nga dugg ci fay 1000 litres carburant lañ lay jox ak carburant nu mu seeree def plein nu mu méttee ñoom ci boppam 1000 lañ lay jox nga dawal fu la neex amul arrêté ñu ne déetawaay nga laal ñaari 4x4 lépp ba tey ci askan wi poosu askan wi depuis groupe parlementaire bi njiit li dana am ñaari 4x4 loolu doyul de di nga am secrétaire bu nga xam ne secrétaire bi day am salaire nga jël Yacine def ko si secrétaire bi day am salaire donc yow da ngay am secrétaire am bureau bu nga xam ne nii dañ koy équiper ba mu mucc ay boo fi duggee bu ñu la waxul toogal doo toog ba tey ci groupe parlementaire te équipement boobu koppar la ñu ne déetawaay ñu jox la ligne téléphone boo xam ne da ngay woote illimité te am na loo ci wooteel ba doyal
beneen bi mooy. da ngay am 5 millions yoo xam ne fonds de roulement presque. moom laa wax 2 jàpp 5 millions yu nga xam ne ni mooy fond bi. chaque weer nga jël nga xool noo koy gérer. voyage bi nag demal fu la neex passeport diplomatique non neexul ba neex mais groupe nekk député fii ci réew mi waxuma la nag nga dolli ci jiite groupe parlementaire loolu mooy tekki bu gaaw bi de boo toroxaatee rek yow la neex. waaye bëti président est-ce que président am na lii sax est-ce que président am na lii pourtant nag député yi assemblée nationale noonu nañ ko def ci maire yi rek ñun conseillers ñu am ñu nit ñi jiite commission yi ñoom it mu nekk groupe parlementaire am waaye dara yow conseil boo xam da ngay dem réunion conseil waxtaan sol dem ñibbi assemblée nationale loolu la waroon demee. parfois sax du am ndox jógu ndox amu fa bu maire bi génnul ci gafaam duñu am ndox donc loolu la waroon demee nag assemblée nationale ak maire yi noonu la waroon demee def te yàlla tax kase def te yàlla tax looloo tax nag vox populi ne mbir yi ay calcul la calcul politicien la yu nga xam ne nii lu leen yitteel du lenn lu dul dooleel rek seen gafal seen compte bancaire na fies bu ko defee bu ñu jógee ci 5 ans yi nii nga mën a yow xool def leneen lu nga xam ne nii bu la neexee sa bu laal politique daraay politique ndax si diirug 5 ans yi moom boo laalee lii yëpp boo nekkee njiital groupe parlementaire nga laal lii yëpp boo toroxaatee après yow la neex boo fi nekkaatee nii topp télé yeex rajo yi di wax boobaa yow la neex donc moom Thierno Bocoum foofu la génne dikk na ci 4x4 yi ñaari 4x4 yi 1000 litres yi téléphone bi nga xam ne dañ la koy jox moom yéenekaay bi dikk na si Thierno Bocoum kon foofu la génne tey le vrai journal daal di dikk nee na ndax coow loolu baa du kon moo nar a tas Yewwi Askan Wi ndax coowal groupe parlementaire bi coowal candidature dafa mel ni moo nar a tas coalition Yewwi Askan Wi du samay kàddu Yewwi Askan le vrai journal moom moo wax te nee na nag bu ñu fàtte xaju Ousmane Sonko moo fi doon wax ne cumul de mandat dañu koy tere ñun bés bu ñu dikkee cumul de mandat dafiy jeex waaye léegi si ñoom ani kan moo sañ wax Barthélémy Dias sa titre député et maire boobu na nga ko fi dindi cumul de fonction la de député et maire nee nañ si ñoom ani kan moo ko sañ wax Barthélémy Dias rek ani kan moo ko sañ a wax El Hadj Ahmed Aïdara maire bu Guédiawaye ba noppi nekk député El Hadj sama rombi député yi tey la Thierno Bocoum amee de ak seen i privilèges. El Hadj dugg si nga ak doole bi. non El Hadj xam nga ne bu dee da nga xaw a tardé jox ko titre yi moom nee na ana kan moo sañ a wax El Hadj Ahmed Aïdara sa titre ñaari sa député maire yi dindi ko seet nee na baadul coow loolee tey du yëngal li nga xam ne rek moo di coalition Yewwi le témoin tong-tong national bangoog tong-tong bi nekk te yow mi ngi sa place Soweto mi ngi sa pencum ndawi réew ma ndax lu mu gàtt-gàtt juróom benn ci ay groupe parlementaire bi yeboo ñu xaar ka fa juróom benn groupe parlementaire xam nga bu ñu ko temps mayoon damay génn bi def calcul bi juróom benn groupe parlementaire bu si nekk koppar bi nan la toll nga xam dëgg ne neexul ba neex mais yàq gaa nga sa assemblée nationale confession bi daañ si dikkaat waaye it ñëw ci li nga xam ne mooy El Hadj Ahmed Aïdara ak ni mu argumenté li nga xam ne moom mooy candidature am ngir samp ndëndam sa assemblée nationale ngir jiiti ko nee na ku mbër muy daan daal moo neex àndal dimanche te man damay daan ku ma xam-xam ne man mbër laa te damay daan lu ma song daan ko neexul ba neex waaye kuy naaw a neex a sànni te man moo ku ma xool xam ne man damay dem te dara du ma téye El Hadj Ahmed Aïdara nee na yéen waa coalition Yewwi Askan Wi def leen ma seen candidat boo la ma defee seen candidat li ma leer ba leer mooy damay gagné te fi ma ko teg dafa leer yootul sustra El Hadj Ahmed Aïdara nee na man door naa sama campagne de ngeen samp ma ngeen jàkk maa samp door naa sama campagne te nag boo leen bëggee dégg-dégg lu mu gàtt-gàtt ñeent ci ay député yu nekk biir Benno Bokk Yaakaar nee nañu waat nañu giiñ nañu ne man la ñuy voté biir Benno Bokk Yaakaar xam nga kon waxtaanu suuf gi tàmbali na waxtaanu suuf gi maanaam député yi Benno yi opposition baa ngi leen di dragué député yi opposition bi yu majorité bi ñu ngi leen di dragué moom El Hadj Ahmed Aïdara nee na lu mu gàtt-gàtt ñeent ci ay député yu nekk biir Benno Bokk Yaakaar boole si yéen seen i député d'accord nañu ne man la ñuy votel bu ma sampee sama nënd kon loo leen di ragal loo leen di tiit man damay dem te dara du ma téye El Hadj Ahmed Aïdara nee na ma leeral leen boo leen bëggee dëgg-dëgg ñeenti député yooyu ay député socialiste lañu nekk ci biir Benno Bokk Yaakaar waat nañu giiñ nañu ne man la ñuy votel bu ñu demee assemblée nationale waa kon léegi ana lu waral coow li Lamine Thiam na toog xaar donte Ablaye Wade moom la votel kii nga xam ne moo di Barthélémy Dias bu bëggee na toog xaar ah Cheikh Bara Dolly bu bëggee na toog xaar ndax chaise bii sama chaise El Hadj Ahmed Aïdara nee na leen def leen ma seen candidat ma giñal leen ne man damay gañe donc moom fi mu ko teg dafa leer waaye nag jàpp leen ne kon lu mu ci manti doon wàllu dana am groupe parlementaire am fekk si Yewwi Askan Wi am ñaar seen groupe parlementaire xanaa kon ñetti groupe parlementaire la boobu moom leer na sa assemblée nationale ñu jàll ci li nga xam ne rek moom mooy le quotidien nee na les députés touchent le fond bu ñuy wax fond bi nag du fond bi nekk ci suuf de déedéet koppar la kon nag fu mu nekk laal nañu jackpot bi ñoom député yi xeex nañu ba ñu yóbbu leen assemblée nationale kon nag
jackpot bi mi ngi si ñoom Thierno Bocoum nee na assemblée nationale bi nag wax fa dëgg neex yàlla warul nekk gâteau anniversaire bu nga xam ne dañu koy séddoo Birahim Seck nee na waaye Yewwi bu fekkee ñoom coowal groupe parlementaire yi ñu ngi ci taxawal groupe parlementaire yi yu bari yi ñu ngi si ak ñu xam li ci groupe parlementaire yi di coûter koppar bi ci nekk ñoom ñu dox ginnaaw di taxawal ay groupe parlementaire Birahim Seck nee na boobaa ñu xam ne trahir nañu askan wi ndax waxuñu leen woon loolu du samay kàddu le quotidien Birahim Seck moom moo ko wax ci le quotidien Yewwi Wallu clash bi baa du am en tout cas lu mu ci manti doon coowal candidature yi coowal président assemblée nationale yëngal na biir coalition Yewwi ndax ñett ñi ñoo ngi nii El Hadj Ahmed Aïdara Lamine Thiam ak na Barthélémy Dias ñett ñi ana kan moo si doon seen candidat nee nañ tey jii la ñu woote waat beneen round bu nga xam ne ni dañu koy toog waxtaan ngir xool nag cette fois-ci lan la ñuy décider ndax El Hadj Ahmed Aïdara nee na dellul gannaaw moom wax fa dëgg ne ak delluwul gannaaw candidature am ndax mbër muy daana neex àndal dimanche te moom mbër buy daan la nañ ko àndax moom foofu la génne ñu jàll ci primature bu fekkee ñii dañu nekk assemblée nationale Rewmi Quotidien nee na moom moo ngi primature maanaam kan mooy nekk élément di jëwriñ dafa mel ni c'est acté parce que waxoon nañ ko fi keroog donc premier ministre bi fii ci réewum Sénégal moom am na lu mu bëgg mooy Ndaamal Kajoor loolu c'est acté waxtaan nañu ko ba noppi tëddee na boor Idrissa Seck le président Macky Sall di def premier ministre élément di jëwriñ Rewmi Quotidien nee na loolu amatul sax lu ñuy laam-laamee dara du ko dindi Rewmi Quotidien nee na moom mooy nekk premier ministre moom Idrissa Seck Ndaamal Kajoor moom la président Macky Sall jàllale ba noppi it nee na donte si biir am na ay siisumaan yu si nekk d'accord ñu quoi le fait que Idrissa Seck ñu def ko premier ministre unanimité nag kenn mënu ko am waaye moom ci boppam moom la tànn te nag bu ñu demee ba 2024 président Macky Sall ñu xoj ko ba nga xam ne mënul nekk candidat bi boo ñu xam ne tapis rouge la moom Idrissa Seck moom mooy nekk candidat bu Benno Bokk Yaakaar mooy nekk candidat bu président Macky Sall bu 2024 wàllum candidature yooyee jàpp leen ne kon Khalifa Sall bee boobu mu xam ne sànni tàccoom 2024 la de 2024 moom mooy sànni tàccoom l'enquête moom moo ko wax nee na 2024 bu rombee nag bee boo Khalifa Sall bu bokkul bee boobu mu xam ne li ko dese moo di uti kaala kurus yar sikkimam dem ut sajaada toog te xam ne troisième âge dikk na dem na retraite politique ndax nag nee nañ diggante 2017 2022 moom ñëpp xam nañ ne dafa chuté dooleem wàññeeku na mais législative yi wees moom Khalifa Sall wax na leen wan na leen ne dese na ay ngalaju donc nag fii la war a mën a profité rek def lu muy def ba ñu war koo mën a nag autoriser wala nag ñu mën a valider candidature am 2024 mu wane boppam ndax am na chance toog ci li nga xam ne moom mooy jal bi maanaam nekk président de la république direct news ñëw ci Mamadou Lamine Massaly ak Mamadou Lamine Diallo fanta siro fasantek sikkim gu metti moo am seen diggante ndax Mamadou Lamine Diallo mii moo yëkkati ay kàddu di ŋàññ doxalinu président Macky Sall di ŋàññ mbënd mi ni mu fi baree ci réew Mamadou Lamine Massaly nag tontu na ko nee na ko yow ci boppam njiital tekki ngay woote kon te yow ak at yi nga def yëpp ak fi nga jaar yëpp tekki woo ba heure bi ngay woote tekki bie boo nga xam ne nag yow dootoo tekkeeti ndax boo amee lu la metti bu ko teg président Macky Sall def la dara mbënd mii ngay jël foog ne président Macky Sall mooy wàcc ndox mi fii ci réew moo dem fekk fa mbënd ba président Macky Sall lu mu man mooy teg ay plan El Hadj xaaral ma yeggali ne El Hadj lu nekk xàcc na parce que génnee dóor maa ngi wax El Hadj na nii nag ma xam ne xàcc na parce que génnee dóor en tout cas moom Lamine Massaly nee na ko da ngay noppi rek Lamine Diallo da ngay noppi boo noppi ñu wax la say mbóot ndax 2012 fii nga topp di tagg Macky Sall di ko taggal ay maamam ne moo fi gën tey jii nga taxaw ne moom moo fi yées manul nekk ndax fii nga toog di yalwaan ngir mu def le ministre des finances ñëpp xam nañ. mais moom fan la toj. waaw dama may ma yeggal li direct news wax man waxuma de direct news moom mooy wax waaw dama may ma yeggal li direct news wax. moom kay fan la toj ba pare moom balaa muy wax. direct news tekki au moins xam nañ ko sax ci assemblée nationale. waaw Mamadou Lamine taxawaay gam fa am ak na mu amee fulla ak fayda taxaw ci jafe-jafe askan ma yeggal. c'est que da ngaa yàgg ci une bi dafa am na. waa di yàgg ma si xanaa kon si El Hadj Ahmed Aïdara laa gën a yàgg bu ma jàkk si nag El Hadj nag askan wi dama ne. damay wax ngeen dagg ma. man si El Hadj Ahmed Aïdara laa gën a yàgg. avec muy député maire de la. ma continue. continuer léegi. waaw léegi Alaaji moom xam nga ni lii dana si dellu si waat. waaw après nga ñëwaat. voilà Mamadou Lamine Massaly nee na Mamadou Lamine Diallo mii na bàyyi coow li ndax nag 2012 fii la doon yalwaat pour ñu def ko ministre des finances kenn defu ko ministre des finances te xam nañ ñi tax mu bëggoon nekk ministre des finances na bàyyi wax lu sinon rek dana ko waxal loo xam ne ni dootul génneeti di wax Mamadou Lamine Massaly ci direct news Thiès dañ leen a bàccal mu nekk fii naan ay day yalwaan ak yooyu ñoom nañ bàyyi seen wax yi ñuy wax ñu bàyyi wax ji te wax problème mu askan wi loolu mooy wax ji
laas dafa ñëw ci parti démocratique sénégalais ak nag parti démocratique sénégalais jamono ji na mu yëngu nee nañu nag yëngu na trop te la ko yëngal moo di départ yu bari yii nga xam ne nemmeeku nañ ko ci ay responsable yi nga xam ne fu mu nekk nii wan nañ ginnaaw parti démocratique sénégalais kenn ci responsable yi sax Cheikh Dieng ana ban yéene kay laa ko gisati woon waaye mën nañ jeexalee foofu sax daanaka. libération ngay jeexalee Mame Mbaye. libération damay ñëw foofu parce que foofu film horreur la. amul fu ma gis beneen kii. yow Python. film horreur la ah. banti kii kan la ni kii ci suite xaw ma lan. banti kële taxaw na ne. waaw ko sport bi sport la lamb la à part lamb ji témoin tom-tom dikk nañ si ñu jeexalee libération. mais la xew ok kon nag Cheikh Dieng kon nag ñu koy baal parce que moom it tontu na. non non ngay passé maam. ana libération ne le horrible. ayca film horreur bi nga xam ne moo xewati si kër docteur lii film horreur dëggantaan la bu nekk xew na fi ay liir yu lakk ah ki doon mucc faatox doom ja waaye façon faatu bi mastaan ndax gannaaw astu soxna mi nga xam ne moo waroon coow li ba am ñu ci téye woon sa Louga bii paa Mami Doura Diallo moom moo faatu ak doomam mais si nan dama bëgg ngeen déglu ma bi mu tolloo ci mucc ba ñu yóbbu ko hôpital ba mu demee gis nañ ne kii mënul mucc normalement parce que kat doomam yi mujj yi césarienne la ñu nekk da ngay accoucher par voie basse maanaam normal ñu forcé ko si diiru ñetti waxtu muy souffrir di forcer di pousse koo xam ne dañ ko waroon césarienne muy pousse ba bopp lii ba génne bàyyiwuñu ko si ñu xam ne lii fu mu nekk nii mënta continuer ñoom ñuy téye bopp liir bi di ko jéem a buddi fa poqati boppam. waaw foqati bopp ba danañ def. poqati bopp bi la ñu def mu ne tàppit dagg bopp liir ba. yaram ba des ci biir yaram ba des sa biir ndey de continuer di souffrir ñu nekk nag caaxaan paaxe fa ñu waroon njëkke fa la ñu mujjee ñee dañ koy césarienne ndaw sa dee. par arrêt cardiaque. Mami Doura Diallo ah yéen kat moom arrêt cardiaque oo arrêt musculaire ci yam non lii dafa metti. et li gën a metti mooy les mises en cause tentent d'étouffer. ñu ko doon jéem a étouffer le scandale bi ñu ko doon jéem a étouffer téye nañu leen nag fu mu nekk nii dañ nekk garde à vue lu doy waar. mu leen may dara. xanaa sunu matron yi njëkk yi nga xam ne ci village lañ nekk vraiment mën defatuñu lool. defatuñu lool ñi nga xam ne ay matron lañ nekk ci village yi nga xam ne demuñu sax jaaruñu école. ba pare ni ñu téye ñëpp ay góor lañ. gynécologue bi anesthésiste bi ak infirmier bi. ay góor ñëpp ay góor nañ. am na góor mais imagine góor du woon ñàkk noonu yërmande ci jigéen.